الخيول كشنا والقسم أرلو بايو فاتي أك ميمون Koki khaydi gono tu badam dar تندر تكو جبوا Wadaki gadi sabina Gila manding Kutoni newati samu Harakannya Fekhu bamba kuyal dina Khaydi gono tu badam dar Tindar Ku jaguar Wadaki gadi sabina Gambar nanukan Fekhu bamba kuyal dina Nanukannya Fekhu bamba kuyal dina Ahmadul Khadim nanukan Fekhu bamba kuyal dina Kuyal dina Nanukan Fekhu bamba kuyal dina Fekhu bamba kuyal dina Ada Aïssa jërëjëf Fekhu bamba Ahmad Xaw Mbakke jërëjëf Fekhu bamba Ahmad Xaw dogoon ak mbaa bala ni miskina dogoon ak mbaa ni miskina ni miskina dogoon ak mbaa ni miskina nuy miskina dogoon ak mbaa nuy miskina yaa nu génne ci néegi bal ci néegi am atina ci néegi am yaa nu génne ci ñoone boole suñuy xol far suñuy xol def ci jofeel ak miina xolu taabal ci néegi yaa di suuxi bu la yaa ngi fiir ci Tuuba day nga nu ko aj si yaare keneen alaay bala ay sa day nga nu ko aj tun si yaare keneen waay du tun si yaare keneen ay sa yaa di sunu wird yaa nu doy ci muqaddam Mbakke yaa waa du doy di sunu wird yaa nu doy ci muqaddam Mbakke yaa waa du doy di sunu bismillah doy nga ci yéene doy nga nu yéene yaa nu xembe ca naar yaa nu tere xam yaa nu tere bejanar yanu tere xam isa yanu tere walli lamb di sangoon Ahmad Xawse du ko ni yow waa penku dun jarmeene du ko ni yow soo daanu mu jëm ak neene yaa di baayu miskin yi yow la tudde nay yandu nambal te weene gën ay weene ku jub taxaw magal Sëñ Tuubaa yàlla boo gàtt fan ku jub jaay ci wàllu sargal Sëñ Tuubaa yàlla boo gàtt fan barke Borom Tuubaa yaa
di bàyyi miskin yi yow la ñu def nday yanu nampal sa yéen a gën ay leen yaa di bàyyi miskin yaa di bàyyi miskin yi yow la ñu def nday yanu nampal sa yéen a gën ay leen bala ay sa gure nampal sewel sa gën ay weene say ma xamaak say jagle kenn mënu ko xam say karamaak say jéego kenn du ko seene ma xamaak say jagle kenn mënu ko kenn mënu ko xam say jéego kenn say ma xamaak say jagle kenn mënu ko say karamaak say jéego kenn du ko seene mënu ko xam say jéego kenn yar nga daaju kiraame mat nga borom am nga ilmu diraam nga yaqiine nga daaju kiraame mat nga borom ilmu diraam nga yaqiine Mbàkke mbëri diiwaan akaale wul ci géew bi daane mbëri ya nga fi diine mbëri diiwaan akaale wul ci géew bi daane mbëri diine jàmbaar ja mbëri diiwaan akaale wul ci géew bi daane mbëri ya nga fi diine mbëri diiwaan akaale wul ci diine daane mbëri diine daane mbëri ya nga fi diine nga fi diine jàmbaar ja daane mbëri ya nga fi diine nga fi diine jàmbaar ja daane mbëri ya nga fi diine daane mbëri ya nga fi نفى إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نفى إبليس في بحر ما ينبع